Senghor décoré na ma ñeenti yoon amu ci benn bu ma dem jëli ko ba ko juróomeel mu ni maa ngi lay ñaan ci sama wëlle rek Sëriñ Babacar bii yoon comme damay dem ñëwal ma décoré la rek ma soog a nangu waaye pour ma dem mu décoré ma gis naa ñu def ci yoo xam ni rekk bu mu am mukk billaahi lazi la ilaha illa fu ne ñu jaar ko fa fu ne ñu jaar ko fa ba ma dem bi may décoré amoon na benn jikko Sëriñ Babacar la ko niru mooy dafay kaf ak xaritam te lu am solo la kaf ak sa xarit waaw mu ni ma tey kontaan naa waay parce que yaa ngi sañse sëriñ waaw yaa ngi sañse sëriñ am palmaan bu rafet ma ni ko yaa ma ko jaral ndeysaan mu bëgg ca lool wante mësuma gis mukk situation bi loolu créé waa loolu lan la loolu lan la fadilatin wallahi loolu kenn mësu ko gis te man yàlla xam na ni ñeenti yoon yónnee na ma ko sama médaille ndax bu ci ne dama ko naan dama amul jot duma ñëw moo tax ña ko doon def keroog bi ma Abdou Diouf yónnee pour décorer ma dama xam ni ñoom ñoo ko doon def te bu Abdou bi moom bëgg nañ ca ma lànk